الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokk yi julli gannaaw ba ñu sante suñu borom subhanahu wa taala kañ ko ci nguuram gu màgg gi di ko bàkk ak sargal waaye di julle ci ndawam la di jaamam Mustafa alayhi salaatu wasalaam ñi ngi dénk suñu bopp di leen dénk ragal borom bi subhanahu wa taala def ay ndigalam di bàyyi ay tereem mbokk yi tey ñu ngi bëgg a waxtaane benn tukki boo xam ne ci xutba yi weesoon daanaka am nañ rapport mooy may tukki bi nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ya ko yàlla wërsëgale woon ndax comme niñ waxe woon xutba yi weesu rek ne julli bokk na ci ponk bi gën a màgg ci lislaam gannaaw bu séeri jàlle mbooleem lu yàlla dogonal ci lislaam bi mu koy dogal daa yónni jibril mu indi ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye ba mu des julli julli moom bi ko yàlla di farataal daa woo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ko ci kaw asamaan tukki boobu lañ bëgg a nettali tey insha allahu taala muy tukki boo xam ne mu ngi tàmbalee ci suuf su tedd ba ca dem ci asamaan ya gën a kawe suñ borom mu ngi wax ci ne subhaana alladi asra maa ngi tudd naa sellak ka nga xam ne moo ñu rañaane ku mu rañaale bi abdihi ci ab jaama mooy kan mooy muhammad sallallahu alayhi wa sallam benn guddi goo xam ne yàlla mu ngi jële yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu jógee makkatul mukarram wala masjidul haram dem ca baytul maqdis jóge waat fa dem ca asamaan sa te bër set jotagut kon loolu ku ne xam na ne ay kiimaan la mu ne barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir kon loolu mooy tukki bi nga xam ne moom la ñuy wax al isra wal mi'raj mooy dox goo xam ne dox la nii wala loo xam ne ak yéeg la yan jàngat nag lañ ci mën a jële mooy benn bi mu ngi tukkee ci makka dem ci baytul maqdis waaye beneen mu ngi tukkee ci baytul maqdis dem ci asamaan ya gën a kawe ngir mu daje fa kan bu dem jëba sidratul muntaxa ngir mu daje fa kan mooy ab jabbaar ki nga xam ne mooy buur bu mag bi moom asamaan yi ak suuf yi muy tukki bu rëy boo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa nekkoon ca kaaba ga di nelaw yàlla yebal jibril alayhi salaam wala mu yebal kenn jibril la yebal nee na afaa ñu koy tukki ndax yàlla lépp lu muy def da koy waajalal mooy yonente bi tëdd di nelaw ñu ñëw am ku ñëw ci moom xotti biiram li ko dalee ci ab buleem ba ci dënnam daal di koy raxas ba mu seet wicc waaye mu def ca ngëm borom bi subhanahu wa taala xikma ak gëm yàlla goo xam ne dina tax yan bii bu bëgg a yenu mu mën koo yenu moo waral ko ca kaw buraaq ba nga xam ne gaawaay bi jàpp naa ne amagut lenn luñ koy tëkkaleel ci ak gaawaay lu yem ak moom ak lu tubaab yi xereñ ndax buraax moom fépp fu bët ba dal rek tànk ba yegg na fa fu bëtam yegg rek moom foofa la tànk bay dali yonente bi sallallahu alayhi wa sallam war sa ànd ak jibril bañ demee ca baytul maqdis mooy fañ wax Jérusalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam fekk na fa mboolem yonente yi ñu taxaw di ko xaar mu jiite leen ñu julli fa ñaari rakka ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam génnee jibril taajal ko ñaari ndab benn bool boo xam ne am soow la ak benn bool boo xam ne sàngara la yonente bi alayhi salaatu wasalaam akuk waajalam akuk màggam mu daal di jël soow ma daal di koy naan daal di bàyyi sàngara sax yéen jibril ne ko yow de tànn nga la teey tànn nga de la nga xam ne moom mooy lu teey kon loolu rek bu ñu ci yemoon dañuy wax ne kon sàngara moom loolu te la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tànnoon ab julli da ko war a moytu bu njëkk rek ci jàngat yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ci jógee nag dem na loolu ba dem ci juróom-ñaari asamaan yi ba ñibbisiwaat bër seet jotagut mu xëyaat delluwaat ca Kaaba toog Abu Jahlin romb ko mu ne ko biig ne ko na nga def mu ne ko biig de demoon naa ci baytul maqdis demoon naa asamaan si nga xam ne ku gëmul yàlla àllum neen nga di ko wax lii moom du mën a dugg ci boppam du mën a ci dugg ci boppam mel ni tey mag ya nga xam ne ñoo nekkoon ci jamono yu yàgg tey boo ñëwoon ne la am na ko mën a nekk njoobkat am lu mu yor benn jumtukaay di woote ka nekk Europe ñoom duñ ko mën a gëm technologie àggutoon foofa te xamuñu ko woon moom it ak ngëm yàllam àggutoon foofa mu daal di ne ko xaaram mu way gars yi ñu waxtaan ñu moo affaire kokkali la woon bi mu ñëwee wax leen ko luñ ko laaj ca foofa mu te tontu leen waaye ñenn ñaa ngi doon reetaan ak di dóor ci seen bopp ak di dóor seen bopp ngir weddi giñ ko weddi waaye bañ ko laajee Abubakar Sadiq radiyallahu anhu mu ne leen bu ko waxee rek de am na moom noonu la gëmoon yonent sallallahu alayhi wa sallam kon ab jullit noonu lay gëm yonent alayhi salaatu wa salaam tukki boobu nag am na yu màgg a màgg yoo xam ne am na ko ca waaye nag ba ca gën a màgg ba ca gën a yéeme mooy mboolem yonente yi alayhi salaatu wasalaam
mboolem yonente alayhimu salaam ñi ci ëpp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daje ñak ñoom ba mu demee ba yéeg ba ca asamaan su njëkk sa kum fa fekk ma nga fa fekk jibril fëgg mu ne ko kan la mu ne ko man kat la jibril ma ànd ak Muhammad mu ne ko yow de doom ju baax na jàll sil daal di koy ñaanal ci asamaan su njëkk si kon suñ maam aadama lañ fa fekk bu daal di ndokkil yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy ñaanal ñaareelu asamaan si kuñ fa fekk ñu fekk fa ñaareelu asamaan si ñu fekk fa Muusa maa ngi jaawale ñaareelu asamaan si ñu fekk fa Zakariya ak déedéet damaa jum Isa ak Zakariya lañ fa fekk ñoom it ñu daal di koy ñaanal daal di koy sargal ñu jëm ci ñetteelu asamaan sa fekk fa Haaroon mi nga xam ne mooy mbokku Muusa moo daal di koy moom it daal di koy ñaanal ñu jëm ci juróom-benn ak juróomeelu asamaan sa fekk fa Muusa alayhi salaam moom it mu daal di koy ñaanal daal di koy tagg comme naka na ko ñi ko jiitoon tagg bu dem ci juróomi ñaareelu asamaan fa fekk fa yonente yàlla Ibrahim mu wéeru ca Kaaba ga nga xam ne mooy baytul maamur ndax nii Kaaba amee ca makkatul mukarram julli ñi dem di ko wëri di ca dem ci aj ñi ak Kaaba amee ci asamaan si waaye li la xamal ne suñ borom subhanahu wa taala buur bu màgg la bu yéeme la mu ne Kaaba googu kat fa Kaaba ga nekk ca Makka ñu boo doon wàcc boo sànni woon aw xeer ca kaw foofu ca kaw Kaaba googu lay wàccaat ñu toll waaye la ma ci gën a yéem mu ne bis bu set ba ko yàlla defaree ba léegi bis bu set juróom-ñaar fukki junniy malaayika yi dinañ ko wër te ko wër doo ko wër te bis bu set nag juróom-ñaar fukki junniy malaayika wër ko te ko wër doo del siwaat kon ku ne xam ne suñ borom subhanahu wa taala li mu yilif ab jaam lott na ci xam ko waaye ab jaam lott na ci di ko gam-gam le sax kon ab jaam daa war di wommatul borom bi subhanahu wa taala ba mu jógee foofu mu daal di jàll ca nag ba mu demee ci asamaan soosa mu jóge fa jibril daal di koy jébbal beneen malaaka mu daal di fa mu ànd ak moom dem ba sidratul muntaha dem ba ca xaras mu demee xamut lu muy wax yàlla ndax xam na ne bu ne ko asalaamaaleykum yàlla moom mooy jàmm yàlla daal di ko sa ay baat yu mu wax daal di koy nuyoo booba ba mu ko nuyoo booba yàlla recevoir ko lu lan la ko jox mooy julli gii ñu doon waxtaane ñaari ajjuma yi jàll moom la ko jox yàlla lu mu ko joxoon juróom fukki julli la ko joxoon bi mu ñëwaatee di jaaraat rombaat Musaa ne ko sa borom lu mu la jox mu ne ko sama borom de jox na ma juróom fukki julli ngir ma yor ko sama xeet mu ne ko dellul yàlla wàññil la ko lii sa xeet attanuñ ko mu dem ci yàlla teggil ko ci fukk mu des ñeen fukk mu ñëwaat yonente yàlla Musaa ne ko ñaata la ci wàññi mu ne ko fukk mu ne ko delluwaatal sa xeet attanuñ ko mu demaat yàlla wàññiwaat ci fukki julli mu des fanweeri julli mu ne ñëwaat mu ne ko yàlla lii mu ne ko saw xeet attanun lii mu ne ko delluwaatal mu dem yàlla wàññi ko mu des ko ñaar fukki julli mu demaat ne Musaa ne ko ba léegi saw xeet attanuñ lii demal mu demaat mu wàññiwaat ci fukki julli kon mu des fukki julli mu ñëw ba léegi Musaa insisté ne ko demaat delluwaatal ndax fukki julli saw askan attanuñ ko mu demaat yàlla teggil ko juróomi julli mu des juróomi julli bi mu ñëwaatee ba léegi Musaa dina insisté ne ko delluwaatal yàlla wàññi la ko mu ne ko wax dëgg yàlla am nag ku yàlla jox juróom fukk mais di ko wàññi la ba mu des juróom nag wax dëgg yàlla loolu moom rusati naa damaa dem ci yàlla waaye day mel ni Musaa la mu waxoon ba léegi am na ndax daa mel ni juróomi julli sax dañoo tëj ticc kon day mel ni Musaa la mu waxoon ba léegi ci su aw askanam xam nañ ba léegi ndax juróomi julli waaye teewul yàlla ne ko nag juróomi julli yooyu ma la farataal ci yow juróom fukki julli laa farataaloon ci yow ñu koy julli ma wàññi la ko mu des juróom waaye ku julli juróomi julli ma fay la yoolu juróom fukki julli allahu akbar xoole yàlla ni mu baaxee jox la juróom fukk wàññi la ko mu des juróom mu ne la juróom yi sax boo ko respecté ma dolli la ci 45 muy 50 yi bi ma la joxoon kon suñ borom ku baaxee noonu amut ku gën a baax yàlla xam moo ko ci kaw suuf ku gën a baax yàlla ci kaw suuf ak ku gën a am yërmande ci kaw yàlla ak amul suuf waaye nag bokk na ci kersa it ñu wàññi nga xam ne yow juróom fukk lañ la yenoon ñu wàññil la ko mu des juróom fukk mais ngi mel tey programme bi daa diis da ngeen di kaas ne daa diis ba wàññi leen ko ba woyof toll nga def composition wala nga def examen amoo dañ naan la wax dëgg yàlla nag li ñu mënoon lépp def nañ ko programme bi daa diis wàññil nañ la ko nangam épreuve yi daa di xool nañ ñi gën a woyof kon nag suñ borom moom wax dëgg yàlla lii ku ci dem ak admee woor ak sa saggante la ak saytaane mi nga xam ne moo taxaw ci suñuy xol ne alam mikk rek duñ ko bàyyi waaye ku ne xam ne ne julli boo xoolaatee fii rek day doon lu rëy loo xam ne lépp natt azaka baate seede yi aj makka yépp koor bi ko yàlla di santaani yépp yàlla daa yebal jibril ne ko yàlla kat nee na ngeen def lii ba mu des julli moom da ko woo ba ci asamaan sa mu def teetaateet ak moom mbokk yi loolu rek jaroon na tax ñun ñëpp ñu wàggar julli
farluwaat ci di ci góorgóorlu suñ kem kàttan suñ kem kàttan ndax li nga xam ne yàlla dafa ko war ne ko jox ko lii mooy ab sërija mu indaale leen ko wax dëgg yàlla bu ñëwee jàpp naa ne tey man fekkoon damaa toog fii ñu ne président de la république bi kat daa war a recevoir imaamu Ndiob bi moo fukki nit ak juróom boo may tuut ñu bari dañuy bëgg ànd ak man bokk ci 15 personnes yi dem ñu bari lañ jox indaale nag boo may tuut danaa ko tas sama néeg def ko foo xam ne ñëpp ku jëbate président de moo ma joxoon lee ngir lan xoolal ñun li ñu yàlla jox mbokk yi kon nañ góorgóorluwaat baax ci julli ak la ci aju waaye nag ba yàlla demee foofu ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee foofu ba ko yàlla joxe bi moom nag ànd naag Jibril daal di visité foofa la fa nekk visité na aljanna visité na safara mu ne ba may Jibril yóbboo ci aljanna mooy di ko visité gis naa loo xam ne musum bët munta gis lu ñu rafete nopp musta dégg lu ñu neexe waaye xelit mënta imaginer ba imaginer rafetaayu aljanna mu ne ko gisu mu ne ko musuma koo gis mu ne ko ma gis fa déeg boo xam ne mooy Kawsar ma laaj ne ko Jibril lii lan la mu ne déeg bi li ko wër wurus lañ defale déeg bi wurus lañ defale déeg bi nee na boo xoolee ci fi nga xam ne mooy war a doon suuf si mooy ban bi xet gi fay jógee comme xetuk miski mooy ci parfum yi gën a neex la kon ku ne xam ne ne yàlla li mu denc la ab jaam bu nangoo jaamu yàlla subhanahu wa taala rëy na nee na ma jóge fa daal dem nag visite safara nee na ba ma dem ma visite safara mbugal ma metti lool ca ñañ fa dugal nee na ma xoolaat ma gisaat ci nit ñoo xam ne seen mbugal doy na waar lool nee damaa gis nit ñoo xam ne seeni we yàlla dajaa def ay përëm comme ay weñ we yi ñu comme jigéen ñi ñu montee ay we kon xam nga ne kon lépp lu ñu def fii rek day mel ni misaal la ci maxtaam mu ne ñu defal leen we yoo xam ne ay përëm lay doon ñu cey xusi seeni kanam ak seeni dënn deret jee gas ko si te mënuñu koo bàyyi ma laaj Jibril ne ko waaye ñii moom mooy ñan mu ne ko ñii de mooy ñi nga xam ne ñoo daan toog ci gaaram place de xuus ci deri jàmbur yi di ci wax lu leen neex di xuus ci deri jàmbur yi ñii la yàlla di mbugale ñii monta leen ay we yoo xam ne ay weñ la ñuy xuusi seen kanam ak seen dënn deret gas duñ ko mën a bàyyi du leen deret ji mën a ay léeg-léeg nga am wokkutu boo xam ne li muy xasani mënoo koo ñàkk a wokk doon da nga koy wokk ba mu dagg am na feebar yoo xam ne noonu te doo ko sañ a bàyyi rawat nañu defar ay we yoo xam ne ay weñ la nga di ko wokk sa deret di gas doo ko mën a bàyyi mu ne ko waaye ñii ñan la mu ne ñii de mooy ñi nga xam te daan toog gaaram place yi di waxal jàmbur yi di xuus ci seen der mooy ñii nee na ma gisaati ñeneen ñoo xam ne it dañoo dañuy yor ay paaka di dagg seen ne làmmeñ ma ne ko waaye ñii ñan la mu ne ma ñii de ñooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci kaw minbar ya di xutba di digle lu baax di tere lu bon te ñoom ñoo dàq def lu bon ñoo gën a yées ci def lu baax allahu akbar kon mbokk yi boo gisee ab xutba kenn du ci négocier lii moo tax yu mel nii ak yeneen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat nee na xutba aljuma bu jotee yàlla day yeba ay malaaka ñu taxaw ci buntu yi bu diw duggee ñu ne diw dugg na bind jóob dugg na ñu bind juuf dugg na ñu dugg ba ñëpp jeex nee na ba heure bi jot na imam bi taxaw génn nag mu ne leen malaaka yi lem leen kayit yi ngeen taxaw déglu imam bi lan lay wax ba xam li muy wax yàllaa tax wala li muy wax boppam moo tax lii moo tax ab xutba kenn du ci négocier kon yàlla nañu yàlla may aljanna yàlla nañu yàlla may